waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent muy numéro 264 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte day buñ bëggee doon xaritu borom bi tabaraka wa taala dañuy fekk ki gën a xaritoog borom bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy roy ci ay jikkoom jikko yooye nag luñ ca gën a yor rek di gën a jege mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala ñu dugg ci beneen jikko bu bees muy teey bañ a yàkkamti mbir mu ne nga ne ca tekk ba xam loo ca war a wax wala loo ca war a def door a def loolu dafa bokk ci jikko yi am solo yi lool ci nit waaye jikko yi nga xam ne dafay wane xelu nit ki boobu jikko nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fekk baax daa bokkoon ci jikkoom yim gën a ràññ ko li lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon nit ku mat mooy jikko yi nga xam ne dafay wane xel mu mat ak di wane ay xalaat yu gudd yépp boo ci accès rek da nga naan moom ni muy fesi sax dafa ëpp xoolal bi ñuy wax wàllu lewet nga jàngat ko gis moom ni mu lewete woon dalay jaaxal yonent bi fekk ko fii muy xuloo doo det du ko def bu ko benn waay ñàkkee teggin danaan cell gis nga ko bañ koy jàngat dundam nga ñëwaat ci jikko bi nga xam ne mook lewet googu ñooy ànd muy teey googu nag ak bañ a yàkkamti mbiram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ni mu fese ci dundam loolu dafa fes ba ëpp teey googu moom ci yàlla la bàyyi ko safaan bi muy yàkkamti kooku ci seytaane la bàyyi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci hadis boo xam ne Anas ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko soloo mu ne mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan nee na teey bañ a yàkkamti ne tekk kooku ci yàlla bàyyi ko
nee na nag yàkkamti kooka moom ci seytaane la bàyyi ko. yàlla dafa bëgg ku teey, dafa bëgg nit koo xam ne yàkkamtiwul ay mbiram ci lépp nag. xoolal ba ci booy dem di julli ji sax, julli ji yàlla dafa bëgg ngay dox doxin wu teey. xam ngeen ni julli ji lu am solo la, rawati nañu nar laa raw ci ab rakka. ànd ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu digal mooy lan? mooy buñ ko def buñ yàkkamti ca nañuy doxe, nañ dox doxin wu teey. Abu Qataadata radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon julli ànd ak moom, mu jékki-jékki daal di dégg maanaam nit ñi seen bureau bi mooy daw ya ñi daw pour mën a dab si rakka bi. bi mu paree mu ne lan moo xew, lan lu xew, maanaam li ngeen doon def lu tax? ñu ne ko ñun kat dañoo doon yàkkamti pour julli gi, maanaam bañ julli gi raw ñu, moo tax ñu doon daw noonu di ñëw. mu ne leen fala taf'alu idha ataytum as-salata fa alaykum bis-sakina fama adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. mu ne bu leen ko defati, bu ngeen dee ñëw ci julli gi na ngeen dal, alaykum bis-sakina, na ngeen dal, mooy dox ndànk. même bu dee rakka bi day raw, doxal ndànk, yàkkamti déedéet. nee na lu ngeen fa dab ngeen julli, lu leen faat ngeen fay ko, ngeen mottali ko. gis nga nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yaree saxaaba yi ci jikko ji, mooy wan ne leen ba ci julli nga xam ne mooy li gën a foor, ab rakka nar la ci raw, bu mu tax nga daw, bu mu tax nga téppi bu mu tax nga génn ci méthode bii nga xam ne noonu la ko yàlla bëggee, mooy dal sa mbir yépp ànd na tekk dal. fa alaykum bis sakina. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi tabaraka wa taala di ko digal ci buy jàng alquran mu naan ko laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bihi, bul di yëngal saw làmmiñ ngir nga di ci gaaw ci alquran ji, maanaam di ko jàng mu gaaw ngir masalan bañ koo fàtte wala yu mel noonu. déedéet, buñ la koy jàngal neel tekk rek, bul yàkkamti. ñun dañ la ko jàngal ba nga xam ko, kon jërul nga ci yàkkamti di ci gaaw. aaya bi al imam ibnul qayyim nee na bokk na ci secret yi nekk ci aaya bi moo di ne dafa làmboo teey ci booy sàkku xam-xam, maanaam bul yàkkamti. te kii sàkku xam-xam bëgg ga muy bëgg ak xiir ga muy xiir ca sàkku ko bum tax muy gaaw di ko jël avant ki koy jox di pare, maa mu koy gaaw di ko répété waatu wala muy gaaw di def te fekk kiy wax pareegul. na jàng na ne ni tekk diglu ki koy jàngal ba mu pare, bu ko defee bu paree mu doora def li muy def. gis nga kon borom bi tabaraka wa taala ci boppam mi ngi ñuy jàngal ndaka lañ war a mel, muy nekk nit ñu teey ñoo xam ne dara ci yàkkamti duñ ko def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko digalee ci na tànnaloo ay soxnaam, ndax dañuy des ak moom wala dañuy dem, mu njëkk a woo yaay Aïcha daan ne ko man kat maa ngi lay tuddal mbir, waaye nag bul yàkkamti, mbate nga dem diisoog say ñaari waajur ba pare. bul yàkkamti, mbate nga dem diisoog say ñaari waajur, ndax lii mu koy bëgg diisool mbir la mu rëy, tànn loola, kaa ñu jox la alal te yeewi la, mbaa nga des fi toog muñ gu rafet ànd ak ay jafe-jafe. foofu boo gaawee jël
la ngay jël te diisoo woo ci defoo ci ndànk ba jël bale erreur lay doon. ndax dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna ànd ak muñ jafe-jafe ya waaye àllaaxira nga dëkk ak moom ca àllaaxira loolu day kenn du ko wotteeg leneen te ku gaaw rek wala nga yàkkamti tem nga wootee ko leneen te kooku erreur bu di rëy kenn musu ko gis. bu ko defee mu ne ko bul yàkkamti demal nga diisoog say waajur ba pare demal nga diisoog say waajur. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne at-tu'adatu fi kulli shay'in xayrun illa fi amali al-axira. nee na teey ak bañ a yàkkamti ci mépp mbir aw yiw la ca ba mu des nag jëfi àlaxira. loolu mooy mbiri àdduna yi dañ ciy teey maanaam lu jóg rek nga ne ca bax waaye mbiru àlaxira moom da nga ciy gaaw ak jaamu yàlla kenn du ko yeexe. da nga bëgg a julli amul toog di xaar naan naa ci seetaat ba xam danaa julleem duma julli jóge rek julli. da nga bëgg a woor aco suba wooral. da nga bëgg a tudd yàlla sa xel xalaat na ne tudd yàlla tàmbaleel nga tudd yàlla. saako xam-xam jógal nga maa lépp yi nga xam ne affaire yu jaamu yàlla la moom amul yeexe waaye yi ci des nag day laaj maa mbiri àdduna yi moom day laaj tekk ak teey. mbir mu ci ne doo tëb rek ne ci cabax doo ca yàkkamtiit doo gaaw a def ba ci say wax bu ñuy diisoog yow bul gaaw rek daal di wax neel tekk ba xam lan nga war a wax door a wax. booy jënd ka jaay bul gaaw rek ñëw rek daal di jënd neen tekk xoolaat ko bu baax say dugg say génn bu dee ne dangaa nar a am soxna rawatina foofu booy wut soxna foofu la tey gën a baaxee nag parce que dafa am ay mbir yoo xam ne boo ci xasee dugg doo ci mën a dellu gannaaw wala boog boo ci delloo gannaaw yi yàqu day bari. masalan lu mel ne soxna boo ci xasee dugg boo ci delloo gannaaw ay diggante yu bari mën na cee yàqoo. bu dee sa mbokk ak mbokk mën na cee doge bu dee xas ñin am doom say doom mën nañ cee dund gu metti parce que nit bu demee ba yaayam nekkatul ak baayam loolu mettit wi ci nekk ak yeneen yi cay tege am njàngam yàqu ca du am dal gi mu war a am ak yu mel noonu. kon yu mel noonu bala nga ciy dugg da nga koy jàngataat ko doxe ci teey. masalan bul tase jigéen nga fële rek mu daal di fukk sa bët rek nga daal di tëb ne da ngay daal di dugg. jigéen nga it bul tase góor ga fële rek daal ne kii kan moom taar ba yéem la rek wala nangam ja rek nga daal di place ba wala alal ja rek nga daal ne da ngay tëb dugg. déedéet da nga koy teelu jàngat ko xoolaat ko diisoog ña nga war a diisool jàngataat jikko yi rawatina jikko yi parce que loolu moo la ci gën a sonal bu dee yu bon la ki ngay dugg ci moom fekkee mu yor ay jikko yu bon ak ka lay sonal sax waaye bu fekkee ne jàngataat ko teeylu ko door a dugg boobaa boo duggee doo ko réccu da nga fekk kon ne la nga bëgg nga cay fekk ya nga bañ doo ko ca fekk waaye boo tëbee rek ni ci teel dugg te fekk da nga koo jàngatul woon ngay door a nag bëgg a delluwaat gannaaw te fekk nag dellu gannaaw moom heure boobu du palaasam wala boo ko defee dana am yu baree bari yu mu yàq. looloo tax kon tey moom ci yenn dafa am yoo xam ne moom dugg ci te ci yàkkamti kooku erreur mënu koo gën a rëy kenn du ci dugg ci yàkkamti day laaj ndànk tey di ko jàngat bu baax. wàllu sëy nag moom mën nga ne moom ci la ca ëpp solo ci nit ki di ca teey bala mu ciy dugg loolu moom ca la bokk. wàllu sëy ca la bokk kenn du gaaw rek daal di jékki-jékki rek na ci dara ndax li ci mën a yàqu dafa bari bu fekkee ne àndut ak teey. ci wàllu àtte dafa laaj teey moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu lu am solo. kii àtte bu kii ñëwee wax bu mu daal di àtte te fekk dégluwul ki ci des ba pare. ñaar ñi nga xam ne dañuy xuloo yow miy àtte kii wax ba pare rek nga daan ne ko yow kay kon dañ laa tooñ
yow ki ci des nangam ak nangam déedéet da ngay déglu kii ba mu pare nga daal di déglu kee ba mu pare nga settantal bu baax jéem a xool ndax am na ku ciy nëbbu dara wala déet ndax am na koo xam ne aw làmmiñam daa gën a kii yow sa bopp nga jéem a gëstul sa bopp dëgg gi fan la féeti door a atte boobu nag waxuma la rek atte tribunal ba kese de waaye ba ci yow mi atte sa diggante doom yii xuloo wala diggante ñaari élèves yii am problème wala ñaari dëkkandoo yii am problème maanaam lépp lu aju ci atte rek atte moom lu yaatu la bu tribunal baa ngi ci bu kër gaa ngi ci bu mbedd maa ngi ci bu fépp a ngi ci chef de village bi arrangé yi muy def ci diggante nit ñi ba ca sëñ ba ca jàngalekat ba ñoom ñëpp ñaar ñu am problème ñi ñëw ci yow rek na nga def ndànk teey boo ko deful da nga dugg ci erreur mooy da nga tooñ fi gën a jara tee nag nga xam ne moom teey ci da cee am solo lool mooy wàllu ay tuuma yooyu bu jógee wàllu tuuma ñu ne diw moo def nangam wala moo wax nangam wala yu mel noonu yoo xam ne ci loo xam ne day yàq deru nit ki kooku foofu la teey gën a baaxe ki yàkkamti moom day boo moytul day daan ca cabax daal di dugg daal ne kon kay diw bett na ma ndeke diw kon nangam lay def ndeke diw daal di tàmbali di ca bàkkaaru ki yor jikko bii nag yooyu du ko ca fekk jamono bu tuuma jógee ci diw moom li muy njëkk a def mooy weddi ko wax ne daal diw moom lu baax lañ xam ci moom pare na ca la ngay wax nag ba loola dugg ca bopp ba loola moom du yomb la ngay waxit ba mu dugal ca làmmiñam loola du yomb parce que day xam li nekk ci tuuma mu xalaat danger bi ko ca mën a fekk bu ëllëgee yowmal qiyaam lam ko nar a jural ci bu ci waxee dara loolaay tax da koy daw du ca dugg ña yàkkamti nag moom dugg ci naan cëbëx nga gis ci koo xam ne day mujj dem ba jiite tuuma ji sax di wër nga xam ne moom mooy wëral boppam di ko tas di wax naan diw nangam di yàq deru diw te yoonam nekku ca xamu ca dara la muy wax yëpp xamu ca dara daa dégg ñuy wax rek mu tëb di wax kon loolu lu jar a bàyyi xel la lii yëpp kon jikko la boo xam ni nit ki da ci yar boppam bu fekkee dafa bëgg borom bi tabaaraka wa taala gërëm ko bu ci yarul boppam nag ay erreur yi kese lay def digganteem ak boromam ak digganteem ak mbindeef yi looloo koy dugal ci tooñ looloo koy dugal ci ay jëf garaawaal yi loolooy tax ay yiw yu bari mu di ko ñàkk loolooy tax muy dem ba dugal boppam ci problème yu dul gaawatee génn ak yeneen yoo xam ne bu ne woon tekk yooyu du ca dugg kon fii la ñuy yamaniku insha allah ba bind bii di ñëwaat subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي